Summer Beats. Summer Beats. Summer Beats. Summer Beats. Summer Beats.
Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats. am nga ay carton waay. Simmer Beats. Simmer Beats. Simmer Beats.
sih wala Malika dengan Bitch nigga the money one bet you for like pussy one girl the one that like the young you don't open the door step up my dollar chin man the must be then down and up with the chin yes I'm the lady better than good from what you all in the city of give me love give it down like a red like a got you feel it I go to the mix it baby that's what they do go to my top baby yeah I see it better I Gonna go nigga, I'm a African. Then I'm gonna go edge up here. You're from the edge of the melody. Yella, feed that a fuck on yella. Gonna go nigga, I'm a African. Then we don't know me yella. Yella, feed that a fuck on yella. Gonna go nigga, I'm a African. Then we don't know me yella. Waxal sa gaay yi bàyyi na. Gis nga semua itu ulah bisa dari jaga lu diri gua punya mau menanggal butuh hari bani nggak kau tahu kau desa gua bisa kau sedang boyo jodari I'm the best let's go malah gua nigga fenomen tulis nih kamar gua again kita gua selalu setak bisa yang mana gua harus mau nigga dari kita kita malah gua jangan malah gua pokok sih nyun kon waterfall yang segala wal you different sekarang tuh mata macam tu yang kata bayi kita mau menerang sama kau dengan burger nigga pura fight bisa buat break mate dal ya sama mau mata tu tahu Senegal desde esa meta mayonet kita mamaza si malo net por solo no pede mole tep yo si pa boni kala fe anche nie wala saluti se mi la pour la paix ça fait de bruit je suis le king de tous les temps Gonna go nigga I'm African Senegal Morocco Egypt yo men la IG numero 10 rabu you nigga get better shit Gonna go nigga wala zamba boy I get it wala manika dengan do wala dengan yeah yo tago manika manika yella feed that a devil con yella Gonna go nigga I'm African dengan do nelo me yella feed that a devil con yella Gonna go nigga I'm African dengan do nelo me yella président man Issa Faye man maa indi booy vidéo bi man maay seen président mën naa ne maay seen président organiser match bi organiser compétition bi moom jeune la comme ñun Lamine il est déterminé et tout man je pense que lii opportunité bu baax la pour rassembler pour dajale jeunes au moins ñu am benn activité en dehors de l'éducation et tout loolu dafa am solo si quartier man daaw si période bi organiser woon naa fi mel noonu kon donc lii nii dama dis que divertissement la mais aussi dina permettre booy ñu xamante suñu biir mais à part ça dañuy joindre l'utile à l'agréable mooy que ñu ñëw fii fort mais après dañu war a dem jàngi et tout que le meilleur gagne match bi neex na trop man la ñu am match bu ma ko gisee nii match bu neex la am na ambiance te booy di kenn ci yoon man nag mën na ñaar équipe yi le meilleur gagne waaw dañ ko ni benn parti bu fii ñoom la ko Lamine yang segala wal ñu def ko fi kana bu ma ko yo ka ta ay ci sant yàlla boobu léegi ñu ngi commencement ci sama ba léegi gars yaa ngi vraiment sincèrement parlant initiative bu baax la rafet na te boobu léegi gars yaa ngi ci te yàlla def na tey la final bi te dañu wax ne que le meilleur gagne waaw di ñaan yàlla nag dañu moom ko bi di jéegee ñu amaat yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ko def pour jàppale boy yi parce que soo xoolee boy yi ay jeunes talent kese ñoo fi nekk quoi sincèrement parler quoi soo xoolee boy vraiment boy yaa ngi football ñu ko def ci plein lépp daal ñu ñaan yàlla ñu ko jàmm Yella,